ngir jàppale seen chaîne bi di seen xibaar info bu leen fàtte abonné wu ak like seen vidéo yi ñu leen jagleel seen xibaar info l'information en temps réel. takk der yi dañu taxaw temm ngir doxal arrêté bi ministre de l'intérieur jël di tëj juma Ndakaaru yépp. liy firndeel mbir moomu nag mooy fële ca Pikine ginnaaw raay am na benn imam bu fa naroon jiite julli juma ca la ko fa police fekk dàq nit ña fa nekkoon. bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango Libération Online xeex sax mujj na see am ndax ña doon julli dañu taxawoon temm ngir ñu bàyyi seen imam ba sax ay grenade lacrymogène moo leen fa jële. ci xibaar yi ñu mujjee am imam bi mujj nañ ko bàyyi waaye dañ ko artu ngir muy julli këram. Seynabou Diop pour seen xibaar info.